bismillahi irrahmani irrahim wa inni a'iizuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fan mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel. mbokk yi kon tey dañoo fas yéene dikk ak yéen partage ak yéen benn secret bu am solo, secret boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga nit ñi di bàyyi xel say wax, lépp loo xam ne wax nga ko nit ñi tamit mu nekk lu leen saf, fexeel ba def lii incha allah rabbi boo ko defee rek nit ñi dinañ am ak cofeel bu baax a baax ci say wax. xanaa bala ñuy gën a yaatal rek secret bi dañuy wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ñuy dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar à distance, dañuy def listixaar à distance, man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi. kon mbokk yi secret bi neen indil tey mooy salaamun xawlan min rabbir rahim. moom ngay bind 313 fois salaamun xawlan min rabbir rahim 313 fois. boo ko bindee nga def ko saafara, fexe ba di ci naan di ci sangu heure boo xëyee. boo noppee ngay faral di wérdu salaamun xawlan min rabbir rahim 313 suba 313 ngoon. incha allah bu boobaa nituk jàmm ngay doon te li ëpp ci say wax lay doon joo xam ne kooko wax ji dina ko neex lool incha allah rabbi. kon dañ lay wax yow mi gan ci pass bi rek boo abonné gu nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ñuy dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la. mbokku Sénégal, Mbacke Borom Baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan. moom sëriñ bi Mbacke Borom Baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk. ñu ne ndax foofu la yam, ñu ne déedéet, moom Mbacke Borom Baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance, nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw, jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. ci lu jëm ci wàllu ndomba, moom sëriñ bi di ciy yëngatu. moom Mbacke Borom Baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool, nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox. mbokk yi loolu lu am solo la. jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy. moom Mbacke Borom Baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne. lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo, ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la. sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola. ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar, wàllu nopp, sëriñ bi moo ma ci doy. moom Mbacke Borom Baax dina la ci dimbale ci anam gu mu gën a amee solo. wàllu tukki nag moo ma ci doy. yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe, yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam, Mbacke Borom Baax mii moo ma ci doy. gaaw leen gaaw jokkoog moom, adresse am benn rek la, mi ngi ci Touba Mbacke. woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28. bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbacke Borom Baax mi seen coono jeex na.